dal leen ak jàmmoo mbokk yi suivre IYAT TV dañuy àddu rek ci kàddu yi nga xam ne moom moo tukkee ci ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna nga xam ne rek amal na ko jëmale ko ci nguurug kii di président Macky Sall rek mu jàpp ne rek jamono ji nguur gi fi nekk lu ne dina ko jëfandikoo ngir faagaagal ñi nga xam ne ñoo ko nar a xañ lu jëm ci ñetteelu mandat bi nga xamante ne dafa illégal te tamit dafa illégitime contre loolu rek mu fas yéene ci daal di génne képp ku nga xam ne rek danga jëm ci candidature ku ci mel ne kii di président Ousmane Sonko doon tele nag mën nañ ne jamono bi li ñu bëgg rek moom mooy kii di Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection 2024 doon tele ñi nga xam ne sax ñi ngi ñàkk seen bakkan ak ñu si bari ñi nga xam ne jamono yi ñi ngi ci ay jafe-jafe ak mbirum viol ak menace de mort bi nga xam ne rek kii di Adji Sarr moom la daal di toppee Ousmane Sonko ba ñu àttee ñu gis ne dara amu si loole kat bokk na ci ak jigéen ñi nga xam ne rek ku ci mel ne Kam Khady Bodian moom mi nga xam ne rek moom mooy ancienne coordinatrice bu FRAPP UCAD Macky Sall daal dina jël ay partisans nii planifié fa seeni massacre ak timit di xoqatal li ni mel nekk nag lu ne xam ne dina ko firndeel ay oto yu nga xam ne rek jël nañ ko ay oto ay pick-up yu nga xam ne rek mën nañu gis nañ ko ak yenn ti ngàndaay yu nga xam ne rek gis nañ ñu jël ko teg ko ci kaw ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci wàllu yoon ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ŋànk lépp lu jëm ci wàllu yoon fii ci riwaanu Sénégal Guy Marius Sagna moom it jàpp ne bokk kii di Ousmane Sonko ci élection yi lu mënta ñàkk la ci 2024 yi moom mii di Guy ne jot na nag ñu daal di ne jot ne moom mii di Guy xam ne jot na nag ñu daal di ubbi détenu politique yi pour nag ñu daal di mën a am ndam